Satan. Awok nyaarel tachulen awo day décoré jëkkeur ci ko nyaarel pour mu soral ko jëkkeur tachulen lolu way e way hey lilu gay fay hey lilu gay fay mi sa jallo ngi ni way wa wa ko tanna wa wa Hey, Zanandibi, buko daratas, buko daratidi. Awo nyarel. My wow, mama. Wow. Photograph. Yeah, photo ni wai. Photograph ni wai. Awo buru kerep. Nyarel kharusita kerep. Awo buru kerep. Hey, nyarel kharusita kerep. Hey, Zanandibi. Buko dara didi wow wow li la neexna jaaga bay li la may yalla sedde man dugula kontana ci ñi may yalla bolen wow wow ande bu yag bi rafet na lol